ana lan ngeen di conseiller soxna yi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di jàng alquran di ko fa tasaare moo xam dañ koy filmer wala ñu koy def seen kàddu rek. loolu moom liñ ciy wax benn kàddu la mooy jigéen ju xas majeur du wayantu ci alquran du jàng alquran di ko tajwiid ay góor di ko seetaan. boroom xam-xame lislaam ci téere fiq yépp ci lu dul ak juyoo dañ la wax ne jigéen bu demee sax bay jiite ay moroomi jigéenam ci julli goo xam ne dañ koy biral na woyefal saw kàddoom. lu tax ñu ne góor mën na faa jaar dégg kàddu ga. kon suñ demee ba jamono ne dañuy organiser ay concours international jigéen ju magum jëmm di ko taxaw ay góor toog di ko seetaan muy yëkkati kàddoom di tajwiid donte alxuraan lay jàng li ma gëm mooy ma ngay mooy yàlla ndax ma ngay am bàkkaar. kon loolu faw waroom xam-xam yi tasaare ko te bañ koo nëbb ndax tasaaroo na ci jamono. ki ñëw di sinaab wala muy caat wala moo xam lu muy def di tajwiid di tasaare ci biir réseaux sociaux yi doon jigéen ju ne fàng ay góor di ko déglu di ko topp ña ngay bàkkaaru ñoom ña koy topp mi ngi bàkkaaru moom itam. jigéen sase wuñ ko loolu féetale wuñ ko dëgg la na jàng alxuraan na ko mokkal na ko jëfee. saxaabiyaat yi ak taabiroon yi dañoo amoon ay xaafisaat yu dul jeex yor ay daara di jàngal nit ñi alxuraan yi di ko mokkal pour lan pour jëfe ko ak dund ko waaye waxuñu ne pour jëri ko ci mbedd mi góor ñi di ko seetaan di ca bànneexu naam. asalaamaaleykum. vidéo boobu nag yàlla dafa dogal ay nit ñu bari yónnee nañ ma ko xam naa bëgg a xam dëgg-dëgg lii naka la def ak njàngaleem yàlla. wax dëgg yàlla yaakaar naa képp kuy seetaan vidéo bi maanaam kuy seetaan vidéo yi ñuy def xeetu wax yi soo ko déggee yow sa bopp di nga xamal sa bopp ndax soo xoolee ki ciy wax moom bi muy wax dane fuqahaa yi ça veut dire que moom waxul na yàlla moo wax dane ay nit ñoo xam ne ginnaaw bi yàlla wàccee ci yonentam ab téeréem yonent bi jottali ko ba diine yàlla mat ba yonent yu bàyyi koo fii ba mu def ay siècle ay nit ñoo xam ne ñoo juddu maanaam ñëw di am lu ñuy daganal aka lu ñuy xaraamal ci diine nit ñooñu nag la ñu daganal ak la ñu xaraamal seen wax yooyu nga xam ne dañ naan lii ku ko def da nga am bàkkaar ak nàngam tem ni mu ko waxee ci wax ne maanaam ka koy def ak ña koy déglu ñëpp dañuy ami bàkkaar te bàkkaar yooyu du yàlla wax ne yàlla waxul ne ku def lii da ngay am bàkkaar waaye ay nit ñoom ñoo tëral loolu ne ku def nàngam da ngay am bàkkaar ñi koy déglu dañuy am bàkkaar ndax lan maanaam xëy na jigéen ñi seen baat awra la ndax xëy na seen baat day neex comme ni ko tubaab di waxee day sensuel wala xeet yooyu ndax damay faral di wax de li am na ci daaw benn tontu baa ngi ko ci doon waxoon naa ko tamit ci ay audio depuis at ci ginnaaw damay wax ne waa ahlu sunna wal jamaa su ngeen leen xamee xam seenum njàngale da ngeen di gis fi nga xam ne fa lañ teg lu aju ci wàllu jigéen xam nga bëri na ay tere yoo xam ne di ngeen koy dégg damay wax ne ay nit ñoo xam ne wóoluwuñ seen bopp au lieu ñoom ñu dem faju ji jéem a am maîtrise ci seen bopp waaye ña nga xam ne ñooy ña nga xam ne ñooy yëngal loola ca ñoom ñooñu la ñuy wax ne yéen jël leen seeni précaution ñoom duñ jël seeni précaution jéem a am maîtrise ci seen bopp waaye jigéen ñi la ñuy joxoñ bokk na ci lii nii comme li ñuy wax baatu jigéen li tax ñu naan awra la te xam ne lu fi muy juddoo ay nit ñoo xam gis ne jigéen baatam dafa neex xëy na am na ñoo xam ne dañoo feebar peut-être suñ ko déggee dina am loo xam ne dinañ ko yëg ci seen bopp nangam xeet yooyu maanaam xeet yooyu seen xeetu tere yi lu ci bari ci loolu lay juddoo am na ay jamono maa ngi koy wax ci gars yi li ñuy wax naan jigéen su parfumé wu génn ay maa romb ay góor ñoo xam ne du ñuy borom këram loolu dañ ko ciy bindal bàkkaar maa leen kon xanaa kon su rombee ay poxotaanam xeeñ xun rawatina ci tàngoor bi xanaa kon dañ koy bindal ay tuyaaba mu nekk ay mbir yoo xam ne kenn xamul lu mu doon su ngeen gisee ñuy wax ay jigéen karawam warta comme dafa war a muur karawam jigéen lépp ma awra la ba mu des xar kanamam ak ñaari ténxam da ngeen leen di laaj loolu ku ko wax duñ leen wax mukk yàlla te lii ay mbir la yoo xam ne moom la ñu jàngaloon man mii lii dama ko gëmoon daan ci yar sama njaboot taalibe ya ma amoon ba may nekk ci tarixa it lii laan daan defloo mais soo demee ba découvrir li yàlla jàngaleel boppam ci alxuraan nga di ko bàyyi xel di ko settantal da ngay gis ne jàngale yii du dara ay nit ñu feebar ñu amul maîtrise ci seen bopp
maanaam nga xam ne xëy na sax jigéen comme ni ñu koy waxee jigéen sax di wax naan jox loxoy jigéen dafa xaraam loolu am na vidéo bu ci nekk nga xam ne même soo leen nuyoo sax xëy na dinañ yëg dara ci seen bopp ñu ne kon léegi góor ak jigéen war a ñoo nuyu wante te ñoom ñoo war a faju ji nit su amul maîtrise doo nit su fekkee ne yow jigéen su waxee sax nga am loo yëg soo ko joxee loxo am loo yëg soo gisee karawam am loo yëg loolu kay feebar la ndax soo demee ci alquran jigéen li ko yàlla di muurloo mu ngi ci surat 24 aya 31 la ñuy ñëw naan ci surat 33 aya 59 wax naan wax yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yuddiniina alayhinna min jalaabiibihin ngeen gis soo leen demee ci traduction ñuy wax naan xaw ma lan leur grand voile may leen foofu yàlla waxul lu xeetoog loolu sax ndax yàlla dogal na daaw ci le 2 mars 2022 am na kenn ci ñi ñuy tuddee ibaadu yi ku ñuy wax Alpha Ba ñoo ngi ci doon def benn genre débat mais dafa mujj daw na ànd damay xëyi suba ak nangam may leen muuraay yi ngeen di wax jigéen ñi di leen sonal amul benn nit biy dox ci kaw suuf ku ko mën a layal ci alxuraan yàlla waxul kenn muur leen seen bopp muur leen seen lii yàlla maanaam lu mu sant jigéen mu muur ko ci yaramam moo ngi ko wax ci 24-31 nga xam ne ay li nga xam ne moo jëm ci dënnam ak ci ay formam mooy li nga xam ne moo wuutale góor ak jigéen nga xam ne yàlla lii la jàngale mu nekkul leer mais ñoom dañuy ñëw di wax leneen moo tax ngay dégg ñu naan jigéen lu dul xar kanamam ak ñaari tënxam loolu awra la loolu wérul awra su ngeen demee ci alquran am na benn vidéo bu ñu ci dugal bu yàggul ci lii li ñuy wax baatu jigéen awra la loolu wérul su ngeen demee ci alquran damay wax ne baatu awra lam fay firi ak ni ko nit ñi di firee dara boolewu leen awra baat boobu ñëw na ci alquran ay yoon te bokkut ak li nit ñi di wax aaya bi ma wax sànq di 24-31 nga xam ne yàlla ci lay wax jigéen lan la war a muur ci jëmmam su ngeen demee ba ci suuf yàlla day wax ne awit tifli alladina lam yazharu ala awrati nisa wala xale yi nga xam ne ñoom feeñagut ci ñoom nga xam ne découvrir guñ li ñuy wax maanaam intimité jigéen ñi xam nga su yàlla waxee awrati nisa mais loolu kay maam seen karaw découvrir guñ awraay jigéen ñi est-ce que seen karaw ci awra yi la bokk est-ce que seeni baat ci awra yi la bokk jigéen seen intimité du loolu seen intimité du loolu moo tax ku dem ci alxuraan ba am nit soo demee ci alxuraan di bàyyi xel da ngay xamal sa bopp jigéen xale yi nga xam ñooy nekk ak moom yàlla di wax ne ñi nga xam ne xale yi nga xam ne maanaam découvrir guñ nga xam ne feeñagut ci ñoom awraay jigéen ñi ndax loolu seen karaw la wala ndax loolu seen baat la ndax dañ leen di dégg ñuy wax di dañ leen di gis ndax dañuy nekk ak ñoom ci kër yi kon loolu du awra foofa ba tey ci surat 24 ba tey aaya 58 yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina amanu liyastazinkum alladina malakat aymaanukum walladina lam yablughu lxuluma minkum ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تدعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض ba fa aaya ba yem soo ñëwee ci aaya bii sax baatu awra yàlla li muy wax li mu fiy jàngale mooy dafa am ñetti moment d'intimité mooy ñetti waxtu yoo xam ne nit ñi dañuy nekk ci seen bopp yàlla di wax ne ñenn ñi maam bu ñu ñëw ci ñoom ci waxtu yooyu lu dul ne dañoo demander maam permission lu dul ne dañoo yëglu dañoo wut ndigal ci loola dañuy wax bismillah mën ngeen koo def yàlla di wax ñetti waxtu yi tuddee ko salaasu awraatin muy lan lu jiitu jullik fajar wa xiina tadaxuuna thiyaabakum min azahira mooy comme ci li ñuy wax ci waxtu sieste ak ginnaaw julli gée nga xam ne ñetti yooyu yàlla da koo tuddee ay moment d'intimité yàlla soo demee ci alquran baatu awra sens bii la fa am lii ñëw ci 24-58 ak li ñëw ci 24-31
waaye baatu jigéen awra la jigéen karawam awra la nangam lu ne ñu ne awra la loolu wérul te kii sax moom wax dëgg yàlla waaye na boppam nee na fuqaha yi waxul ne yàlla nee na. leneen li ci topp mooy li muy wax ci wàllu tajwid ndax loolu tamit dama ne lu mat a bàyyi xel la yàggul dara am na waxtaan woo xam ne ñoo ngi ko séq ak benn jigéen ku ñuy wax Ummi Caare maa ngi ciy wax lu mel noonu te dinaa koy faral di wax nit ñi di leen ko bàyyiloo xel. alxuraan maanaam di def ay concours neexal baat ci alxuraan moo xam mi jigéen ñi moo xam mi góor ñi lum ci mënta doon lu ne loolu dafa taxut a jug alxuraan am na li mu wax ci biir wax ji loolu mooy soloy alxuraan. alxuraan mbir la moo xam ne nit ki ko bi ma wax alxuraan ordre de mission la message la boo xam ne yàlla daf ñu koo jox ñun message boobu moo tax yonent bi moom ci boppam mu doon messager ndax moom moo ñu jottali message bi moom jottali na ko ba message bi mat moom dem na message bi moo fi des message boobu nag ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko ay nit créer ay règle tëral ko créer loolu ñuy wax tajwid créer ko ay règle ay nit di ko jàng ñu dem ba yegg ci foo xam ne dañ cay def ay concours aka naan diw moo ko gën a mën ak diw moo ko gën a mën loolu muy ku jigéen keek muy ku góor ki ñoo ci bokk yem dafa taxut a jug alxuraan alxuraan ak fàttali ci ñun alxuraan ak fàttali la ci ñun alxuraan ak xuppe la ci ñun alxuraan yàlla waxul ne da koo wàccee ngir ñu ciy concours wala ñu ciy xool ana kan moo ci gën a neex baat ndax damay wax ne loolu ci ñiy tuddoo islaam kese ci ñoom ngay gis xeetu maa daanaka ci ñoom ngay xool xeetu maanaam xeetu matadi googu wala xeetu dese googu comme ci mën a doon ci ñun ñii su ñu yónnee ab message ci sa téléphone message boobu doo ko jël di ko wëy danga koy liir xam liñ ci wax la nga ca war a jàpp nga jàpp ko ca su dee loo war a doxee nga doxee ko waaye ñun yàlla yónnee ñu ab message am wax yonent bi ne ko kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayaatihi wa li yatazakkara ulul albaab ne ko lii de ab téere la bu ñu barkeel wàcceeku mu jëm ci yow ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir borom xel yi fàttaliku waaw léegi yàlla su wàccee ab téeram ne lii moo ko tax a jóg settantal moom xaajuñ koo jege yeneen i téere la ñuy jël di ko bàyyi xel a ko xool ay waxu yeneen i nit la ñuy jël di ko bàyyi xel a ko xool la yàlla wax ne moo tax a jóg ab téeram defuñ ko seytaane ñëw jaar ci ay nit créer ay système ñu créer ay benn système bi ñuy wax tajwid créer ko ay règle tëral ko ñu dem ba léegi di ci def ay concours nga gis fii nit ñi dañ koy ndamoo ñun ñooy champion nii ñun ñooy nàngam te loolu taxut a jóg alxuraan li ko tax a jóg suñ ko doon def mën naa wax ne suñ société yi police képp mën nañ ko fee bañ a soxla police mën nañ ko fee bañ a soxla alxuraan la ko tax a jóg suñ ko doon bàyyi xel ba xam ko di ko dunde di ko jëfe police képp mën nañ koo bañ a soxla ci suñ dëkk yi waaye imagineel yàlla yónnee ñu ab message boobu nekk suñu ordre de mission ci mission bi nga xam ne moom lañ nekk ci suuf ñun ñu jël message boobu di ci def ay concours wëye génnee ci ay règle ci nuñ ko mën a wëyee ak wëyin wa naka la war a demee ak yooyu kay moo lay war na lii ak ndese la lii dese gu mat sëkk la kon du problème mu jigéen ji yëkkati ko wala góor gi yëkkati ko lépp ci bokk yam moo xam ñu def ko ci réseaux sociaux yi moo xam mu doon concours lépp ci bokk yam taxut a jug alxuraan nañ jëm ca la ko tax a jug bàyyi ko xel xam ko mu leer ci ñun ñu dundee ko mooy li ñuy wax da ngay gis fii tamit soo ñëwee ci réew ñu naan dañuy wàcce alxuraan nangam mais alxuraan wàcc na ba pare li fi des mooy ñu wàccoog moom mooy lañu li nga xam ne suñu borom moom la ñu ciy wax ñu jéem koo xam
jéem koo dunde jéem koo jëfe suñu ko defoon rek weesu nañ fi ñu toll. li tax ñu taxaw fi ñu toll ba tey moo ñàkk a bàyyi xel message bi ñu yàlla yónnee jël créer yeneen i système ci wet gi di ci doxee noonu wan ginnaaw li nga xam ne moom la ñu yàlla wax ne moom moo tax mu wàccee ko. kon lii du diine yàlla parce que ñii faaw ngeen xam ne ñoom liñ nekk seen diine yi bopp la te ñoom seen diine yàlla actionnaire minoritaire la ca ñoom dañuy wax ne seen diine de 60 à 80% nekkul ci alquran donc ñoom seen diine yàlla lim ca am mooy de 20 à 40% loolu la ca am ñoom seen diine yàlla moomu ko du diine yàlla yàlla actionnaire minoritaire la ci seen diine ñoom. léegi nag nit ki yow yaay def sa choix ndax yow da ngay topp diine yàlla wala nga topp diine gaa yi moom su ngeen ko dee topp moom xam leen ne fa ngeen jëm baaxut yéen ndax yéen diine gaa yi dafa bëri luñ leen ci waxul ndax da ngeen a judd rek doon benn affaire ñu koy wax bind ko ci ay téere jàngal ko suñuy maam jàngal ñu ko ñu nekk ci loolu gëm ko di ci dund nga gis ñoo xam ne loolu lañ jàng ba ñuy nekk xale lu nit wax ñu ñëw naan waaw nii nangam te li may wax. nee naa leen ñun li ñuy wax ba ngeen ni dee du ngeen am preuve bu ciy dindi virgule te yéen li ngeen gëm du ngeen mës a indi ab aaya bu ko saxal mënul am du mës a am da ngeen a jàngal loo xam ne lañ leen ca wax tuuti la lañ leen ca waxul moo ëpp dama leen jox rek benn exemple ci ñoom ñii sax di wax maanaam seen xeetu maanaam contradiction seen xeetu maanaam paradoxe par rapport ak ñoom seen bopp li ñuy jàngale ñoom seen téere li muy jàngale ñoom seen bopp maanaam munuñ koo matal munuñ koo def c'est impossible ndax yàlla dafa ñëw yombal nit ñi ñëw jafeel nit ñi nag di topp li nit ñi di wax wan ginnaaw li yàlla wax te suñ toppee li nit ñi di wax ñu ngi bokkaale yàlla moom te bokkaale googu ñuy bokkaale yàlla ci loo xam ne wàcceewu ci preuve loolu lu xaraam la ça veut dire que le simple fait que nit ki di bokkaale yàlla ak loo xam ne wàcceewu ci benn preuve lu mel ni seen téere yooyu diw nee na jëlee nañ ci diw nangam xeet yooyu dafa xaraam le simple fait que ngeen koy def bokkaale la su ngeen demee ci alxuraan yàlla moo wax ne xul yonent bi la ko wax xul innama xarama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal bagya bi gayri alxaqi wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaanan wa an taqulu ala allahi ma la taalamun yàlla dafa wax yonent bi ne ko waxal ne sa boroom kat araamalul lu dul li nga xam ne moom la ñuy wax ñaawteef moo xam la ca feeñ wala la ca nëbb ak li ñuy wax bàkkaar wala li ñuy wax ak tooñ ak mbewte ci lu dul dëgg ak lu dul li ñuy wax maanaam ak tooñ wala akuk ëppal ci lu dul dëgg ak bokkaale yàlla ci loo xam ne wàcceewu ci benn preuve ak wax ci yàlla lu ngeen xamul te loolu moo fi ne de fii Sénégal nga gis naan waaw yàlla nii yàlla naa li may wax nit ñi suñu waxee ne waaw xam yàlla may leen fexe leen a xam li yàlla wax ci boppam loolu mooy xam gi wér xam leen li yàlla wax ci boppam te yem ca fam leen ca yemloo téere yi nag ñuy wax diw nee na jëlee nañ ci diw mag mii nee na diw nee na jëlee nañ kii waxoon na jëlee woon nañ ca diw mu waxoon nangam loolu yàlla wàccewu ci benn preuve diine yàlla ab téereem la wàccee joxoon ko ab yonentam mu koy jottali yàlla moo xam le ci téere bi ne su ngeen demee ci surat 35 verset 31 mu ne walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna allaha bi ibaadihi la xabirun basir yàlla mu ne li ñu wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg li yàlla mu ne li ma wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg lu génn téere bi jarul ngeen ni sonn du dëgg te yii ngeen wax ay fuqaha yi nee na ñoo jëlee nañ ci diw ak nangam dara wéru ci te yàlla mooy laaj ci surat 10 verset 32 ne fa maza ba'da al haqq illa dalal ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer kon le simple fait que ngeen ni bokkaale yàlla ak seen téere yooyu yéen a ngi def lu xaraam
te li ngeen di def it bokkaale la te bokkaale yàlla nee na moom du ko jéggale. xëy na ñu bëri ci yéen da ngeen a xamul waaye su ngeen xamee nag dem leen ngeen jéem a gëstu lan la yàlla waxal boppam ngeen tënku ci loola. seen xeetu contradiction yi bokk na ci ñoom lii nga xam ne ñoo ngi koy def da ngay gis ñu am nañ ay photo de dañ leen di photo fii Sénégal daanaka kër goo dugg am na ay photo nangam ku lu mel ni maam suñuy waajur wala suñuy maam wala nangam ñoom ñii di wax am nañ ay photo ñu ngi nii dañ leen di filmer sax far ñu toog di wax te ñoom ci seen diine ji muy sunnisme booba dañoo wax ne ku nataal ab nataal benn nataal rek soo ko defee yow jahannama nga jëm ku nataal ab nataal jahannama nga jëm te léegi seen smartphone yi yéen ñi bañ wax yi ñuy wax di wax daan lii lañ fi fekkoon suñ maam yi xam leen ne ñoom ci sunnisme bi lañ nekkoon. sunnisme nag moo xam da ngaa dessiné wala moo xam yow da ngaa photo moo xam ab selfie la wala lu mën a doon maanaam di publier ci réseaux sociaux yeeg nangam ñoom ñoo ngi wax jigéen boo xam ne day jàng naan ñi koy déglu bàkkaar moom may def bàkkaar. waaye le simple fait que sax ku jigéen ko rek def image am toog wala ñoom ñii le simple fait que rek ñuy photo ko def ay affaire loolu moom safara lañ jëm ñoom ci seen diine nag waxuma ci diine yàlla loolu du njàngaleem yàlla seen jàngale la ñoom dañuy wax ne ku nataal ab nataal ku ne yow ëllëg dañ lay mbugal ba keroog nga koy jox ruu dañ lay mbugal ba keroog nga koy jox ruu te ñoom fi mu toll nii ñu ngi nataalu damay wax ne ñoom seen texte yi ñu ko bind li tax mu am solo mooy dalay wan ne lii du mbiru yàlla ndax yàlla moom day xam yàlla xam na lu ñëwagul yàlla moom xam na lu ñëwagul ñoom nag seen texte yi ñu koy bind xam naa dañoo xamul woon ne àdduna dina dem ba yegg ci li ñuy wax 21e siècle technologie avancée li ñuy wax technologie juddu dem ba yegg fenn fi sax nag ndax ñoom soo demee ci seen téere yi dañoo su fekkoon ne si loolu rek lañ sukkandiku àdduna bi tukki woon na bu yàgg te loolu dañuy wax ne yonent bi moo ko waxoon kon ngeen gis ne mbir yi daanaka lu doy waar la xam naa ku yàlla defal ndimbal daal muy gëstu di bàyyi xel dina xam ne ñii liñ nekk du diine yàlla ñoom seen diine yàlla actionnaire minoritaire la ca dafa am ay nit ñoo xam ne ñoom kenn ku ci ne am na ci ay action mën na ñëw waxal boppam ay waxam dem mais lii ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la te nit ñi nga xam ne dañuy woote woo loolu te gëstuwuñ demuñ bàyyi xel njàngaleem yàlla xamuñ ne jamono bu ne ñoo ngi gën a dugal seen bopp te yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ni maanaam la ngeen nekk rek yéen a ngi alak seen bopp yéen a ngi condamné seen bopp seen diggante ak seen borom te du ngeen ko bàyyi xel te du ngeen ko xam ndax duñ leen ko wax ndax daanaka jamono moo toll foo xam ne gars yi daanaka liñ nekk dañ ciy soo xoolee dañ ciy ñëkk noonu rek di wax mais ñoom leer na leen ne liñ gëm lu ci bari su ngeen leen laajoon maanaam lu ci ëpp su ngeen leen laajoon fu ngeen ko teg duñ leen mës a wan fu yàlla jàngale lu ñu mel ndax ñoom seen diine dañoo wax ne maanaam de 60 à 80% nekkul ci alxuraan lii nag lu mat a bàyyi xel la te lii benn exemple rek la ci yi nga xam ne ñoom dañ koy jàngale mu doon yu bari yoo xam ne yëpp ay jafe-jafe la kon wax dëgg yàlla macha allah sant yàlla ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum